bi àgg na xutba bi lépp ak digle la ak i tere digle mooy jublu borom bi tabaraka wa taala ndigalam nga xam ne kenn sañu koo bañ bu ca nuppee teg ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li ko yàlla loolu def yonente bi rek ko man mu ne roy leen ko ku la gën a roy yonente bi moo gën kon topp ci loolu moo tax ñuy def defin yi kon bis bu mel nii bu ñëwee li ñu ci war waaj sango nañu war a sangoo jàpp nañu war a jàppe bu nuy dem ku ko man ci tasbiha bi war nga di ko def ba yegg boo yeggee imaam taxaw ñu julli comme nii ñu ko defee bu ñu sëlmalee xutba comme ni ñu ko defee li ci des mooy lan wax tuuti ci loo xam ne ci li nu war a def la ci gën di farataw li ci des amatul solo ndax tabaski ni mu war a mel kenn ku ne la nga war a am nga ko ba noppi kon jaratul dugal sikk nanu jàpp ne kenn ku ne la nga war a am nga ko tabaski ni muy mel na ko ba noppi li des mooy jëfandikoo gi jëfandikoo ga julli nanu te bu nu jullee xutba wàññeeku jaar weneen yoon suñu ko manee dañu ko dee sopp bokkut ak yoon wi nga jaaran bi ngay ñëw bu ñu yeggee nag ñu rendi loj bu ko defee jaar ngeen ci yoon wi yàlla na ko yàlla mel ne noonu bu ko def ba noppi nag la ci yàlla digle nit mënu koo wax yàllaa ko xam dencal ko jaam bi ba mu jot mu jox ko mu doy ko sëkk kon yàlla na ko yàlla nangul mag ñi yàlla dool leen wér mag ñi yàlla dool leen wér mag ñi yàlla dool leen wér gone yi yàlla dool leen kattan dool ko xalaat yu rafet dëgëral seen métier ba ñu man cee jaamu yàlla te mooy tandiku yëngu-yënguy jamono mi ngi yàq lu bari na gone yu jigéen dem def examen amul bac mbaa amoo BFEM yi ngay seetaan ci télé yi ak yéen ci poos yi moo leen di xañ loolu mag ñi lu ñu tere ku ko bàyyi gis njariñ ku ko defit gis wàññantu wax gis ngeen gone bu jigéen mu ne jàllul muy jooy di xaaj bëgg a xaru man yaa ko seetaan ca télé baax na waaye mënuñu koo maîtriser amuñu jooju fulla amuñu am bi amuñu dogal bi du ko man kon liñ ci war a xool ngay xool li ci nga bàyyi ko lamb jaa ngi bëgg a yàq réew lamb yaa ngi yàq réew dëkk boo xam ne mel ni Mérina ak feneen am dënd musu fa tëgg am na mag ñuy xamuñu nu dënd di mel woo wala tama ñu indi dënd ba sëriñ bi toog njabootam toog ñu ko wan jigéen ñi xàppel du ko def mooy nga yàlla te yàlla moom mooy dig sawal loo def àjjana jamono jii néewuñu ci dara ndax suñu bopp ndax lii muy wax maa ngi ci biir jigéen yaa ngi xeesal wane yaa ngi dem kon yenn waay ànd ak moom ñaati at te doom si jëkkër loolu soo ko teg mooy yàlla gi tax yàlla aj taw bi nan waxante dëgg bu nu wàññi ko woon tey kenn ku ne raxas xol yi la mu yéene Ablaye Ndiaye yéene ko Ibra Fall Mbow nu bokk yéene di ko nun ñëpp lépp ko dindi xol yi bon yi wàññiku kenn ku ne yéene sa morom àjjana nga di ko war tere rek nga di ko tere di ko tere say doom di ko fekk ñu nga yilif lu nu bëgg yàlla fekk lu yàlla soriwul ndox mi nattukaay bi benn la
yàlla kay da koy taw feneen wàllu ci ay xeer def ko ci ay xeer mbaa mu taw ko géej waaye mi ngi taw suuf kon bu ñu jël suñu wàll rek noonu ñoo ci gën a sonn ndax noo xas tudd ay jullit ña dul jullit ñoom yàlla day xewal ñëpp lay xewal waaye bu meree jullit ñëpp lay mere ndaxam du ñëpp a ko def waaye loolu yàlla noonu lay doxale ne du ma musibaal ñi nga xam ne ñoo tooñ bàyyi ñu fi dem ñëpp lay boole moo tax koy gis muy def njaaxum tere ko muy gone muy mag muy jigéen muy ndaw ndax mi suba bu dikkee ñun ñëpp a ciy dugg yàllaa koy waxee mun wax ci alquran laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa la wax ci alquran kon kuma tereel kuy santaaneel te réew mi bari na yu fi dugg léegi day dem nag ba bu ne ci dëgg yow mi ne ci dëgg di ko doxal day mel ni woo ci dëgg ndax kenn du la wéttali foo romb ci la sabote tey li baaxan mi ngi baax ba tey yàlla la mu bëggoon mi ngi koy bëgg ba tey la mu tere woon mi ngi koy tere ba tey kenn tax mu daganal kon yàlla na nu yàlla jàppale dimbali nu li nuy moytu mu jàppale nu ci li nuy xëj ngir jaamoo ko yàlla mu yombal ko xale yàlla na yàlla yombal leen métier yu baax dañu tënku ci seeni way jur xale day tënku ci way juram wala xale mënul am lu weesu waaw juróom ju jóge fa mu war a jóge ñaq wu jóge fa mu war a jóge mbaam bind mu mokk looloo may jariñ xale leneen lu xale def balaa ngoon balaa tëdd mu yàq mën na ko yàq ba mu def yett yi nañu góor ci xale yi waaw góor ji jóge fa mu war a jóge wala ñaq wu jóge fa mu war a jóge wala bind mu mokk nga mën koo tari boo màggee ba bëggee jubbanti ko jubi ci dara gënu ñu sant ñëpp di bari ñëpp ak wax ju bari na waaye li ko baril mooy am na ku sañul noppi te nun sañuloo noppi yéen a wax ba teglu fi li ngeen waxee rek ba teglu fi kon ni ngeen nu fi tege dootee noonu sax defuñ ko nan koy wax di ko digle di tere kon loolu ñu sant ñëpp di leen sant di ñaan yàlla mu defal nu niiru barke na kenn ku wax sa làmmiñ ne raxas sa xol waxti saw làmmiñ ne sunu boroom yàlla yaay sunu boroom yow képp amul ñaareel yaanu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy sama wutaay gëm nanu li nga wax yaakaarunu leen dul yàlla dimbali nu ngir yàlla may nu toog jàmm ñu ñëpp kenn ku ne bu mu tàll wax ko kenn ku ne nga wéet naam soxol laabal soxol waxe ko noonu ñaan yàlla bu nu ko defee yàlla mën na dimbali yàlla noonu yàlla dimbali amiin amiin may nu niiru barke amiin yaa Rasulullah li nu jaamu néew mu bari xam ak ñàkk xam yàlla ci yàlla defal li nu bëgg defaral nu ko boppam ba mu baax mu nangul nu ko te garanté nu parce que borom mel ni amiin yaa Rasulullah ba bi àgg na